c'est quoi une donnée personnelle lan mooy donnée personnelle naka la nit ko war a jëfandikoo ay données personnelles den daan na réewu Sénégal teg ci ki nga xamante ne si day jëfandikoo ay données personnelles jàmm ci lu dëgg yow mu ma seetaan abonné ko maa ngi leen invité ka sak nga abonné commentaire partager ba ñëpp mën si jot kon fii lay xewee ci Ali Vision ni baa ñu dem. lan mooy données personnelles mooy li nga xamante ne si képp ku ci dut baaraam dina xam kan mooy diw lu ci mel ne turam santam photom ak empreinte am même signature am loolu yëpp ci ay données personnelles la bokk yow mi nga xamante ne si nag yow yaay nit ki naka nga war a mën a def ba mën a sàmmante ak yow say données personnelles képp ku ñëw laaj la ko lu ci mel ne sa numéro de téléphone ndax lu bari nit ñi moom la ñuy laaj sa numéro de téléphone wala sa signature war nga koo mën a laaj lan la koy doy te fii suñu réew Sénégal utiliser fi données personnelles jàmm ci dul dëgg dafa nekk loo xamante ne si délit la boo demee article 431/56 jàpp article 431/59 moom ñuy xamal que ni képp koo xamante ni si da ngaa utiliser données personnelles jàmbur mën nañ laa tëj 6 mois de prison jàpp 7 ans de prison daal di lay amende lu toll 500 000 francs ba lu toll ci 10 millions te loolu lépp loo ci xamul ci xaalisu Sénégal la jëm yow mu ñu tooñ nag mën ngaa def recours ñu jox la li nga xamante ni si mooy ndàmpaay kon mbokk yi xam ngeen ni lii nekkul lu ndaw yéen ñi nga xamante ni da ngeen daan jël ay photo jàmbur di ko publier ci lu mu yëgul wala ngeen di jël ay numéro jàmbur di ko utiliser ci lu mu yëgul loolu yëpp bàyyi leen ko bis naka tey parce que réewu Sénégal ci teg ay daan yoo xamante ni si kuñ ci yóbbu ci yoon mën nañ laa tëj 6 mois de prison jàpp 7 ans de prison loolu moo nekk li nga xamante ne si mooy daan ñi ci réewu Sénégal teg te tamit di nga yàgg wax ko ni ma ko daan waxee bàyyi leen di utiliser li nga xamante ne si mooy lien yu leen envoyé ci WhatsApp yi ndax yooyu mooy tax nit ñi di am possibilité arnaqueur di am possibilité sàcc seeni données voilà gars yi xam naa ni kon fi nañu desate ak yéen dinañ jox dig daje ci beneen vidéo jàngeen jëf